Cheikh Oumar Foutiyou Tall mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu lu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara ak 3w.djoloffactu.com mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd yéen seen émission Pencum Djoloff gannaaw bu ñu gërëmee bu baax Baba Dioum nekk premier sénégalais des eaux et forêts nekk ñetteel bi ci Afrique mi ñu àndoon ak suñu waxtaan wee ñu génn tey mbokk yi ñu ngi wéyandi it am ci mbégte baax dalal ci beneen kàngaam ci wàllu politique koo xam ne kii moom itam doomu Jolof la ñu fas yéene waxtaan ak moom lépp loo xam ne jëm na ci politique am waaye jëm na ci wàllu développement ak tolluwaayu Jolof ak ci li nga xam ne mooy tolluwaayu réew mi moom nag Birame Nguessa Ka la Birame Nguessa Ka nag moom ku ko wax sa xel dem ci Thiel ku ko wax sa xel dem ci biir niil bi waaye it ku ko wax sa xel dem ci parti socialiste waaye ku ko wax sa xel dem ci URD ba ci tey APR waaye gannaaw loolu lépp tamit nag jàng na waaye tamit nag dem na ci réew Afrique yu bëree bëri waaye ci wàllu sàmm surtout tamit def na ci ay jéego yu am solo wàllu développement loolu lépp nag ñu bëgg ko waxtaanee ci seen émission Pencum Djoloff kon Birame Nguessa ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm. maa ngi lay fay suma doom Dame Ndiaye vraiment maa ngi lay bismillah di la dalal te vraiment kontaan na parce que suma doom nga waxtaan nañu xam naa ne Mboy naan nga bokk te waa Mboy naan am na ci ñi nga xam ne suma xarit lañu woon li nga wax sawar naa ci tontu parce que alhamdulillahi rabbil alamin sant naa yàlla yàgg naa ci réew mi mais bi ma yàggee ci réew mi ni am na lu bari li nga xam ne xam naa ko ci réew mi. très bien ni nga ko waxee Birame Nguessa Ka tey jii maa ngi junj léegi ne la xëy na ku la wax sa xel dem ci biir Niil bi ku la wax sa xel dem ci Thiel d'abord Birame Nguessa Ka ci biir Jolof ku ko bëggoon a xam. man ci biir Jolof Gente Xamet laa judd waaye suma bay gàddaay ñëw Beelel Niil bi boobu jamono mu ngi tudda Beelel Niil bi Kobe boobu jamono communauté rurale siwgul kew léegi chef de canton moo amoon boobu jamono ku ñu tudd Cheikh Boy de Lobe Najayu Daouda Silat moo nekkoon chef de canton Thiel. diggante Beelel Niil bi ak Thiel 14 kilomètres la daanaka Beelel Niil bi dëkk bi nga xam ne suma bay rek moo ko sosoon pour ñu nekk foofu di sàmm waaye suñu siège mooy Thiel 14 kilomètres foofu lañu lépp lu ñu soxla. lu mel na ravitaillement ak même ndox boobu jamono Thiel lañ ko jëlee mais ba fii si tey sax loolu moo tax Thiel Beelel Niil bi daal ci dëkk bu tafu ci Thiel la kon nag soo xeeboo rek nga wax ne Beelel Niil bi ci Thiel la. alors Birame Nguessa Ka comme ni nga ko waxee sam njàng alxuraan nga doon jàng di ko booleeg français bi. waaw en 1957 je crois 57 61. ñeenti at yooyu dama def cumul njàng alquran ak français bi maa ngi ànd ak 46 élèves suñu defee composition tout le temps Fari Silat moo doon nekk première Djibo Ka moo doon nekk deuxième man maa doon nekk troisième ci sur 46 élèves yooyu. yaa ngi ci am ñoo ci fàttaliku gannaaw professeur Fari Silat Ka ak Djibo Ka ndim si yàlla. bari nañu parce que maa ngi fàttaliku ñu ngi àndoon Samba Aïssata Ka suma najaay la ñu ngi ci àndoon maître Amadou Ka avocat suma rakk la ñu bari mënuma leen lim ñoo ñëpp fàttali naa ñoo ñëpp maa ngi àndoon ak ñoom waaye ñoom suñu doon def composition ñett ñii ñoo doon jiitu Fari Silat toujours moo doon nekk première ci compo bi. Djibo Ka toujours moo doon nekk deuxième ci compo bi man maa doon nekk troisième ci composition bi ñeneen ñi topp ci kimil bi léegi nii laa ko doon defee soo 8 heures jotee damay dem école ba midi ñu wàcc soo ma wàccee midi ma ñëw maa ngi dëkk ci pegg kër Sëriñ soo ma añee rek continuer dem jàng alquran soo demee ba 3 heures ma dem gonte dem école soo demee ba 6 heures ma ñëw soo ma reeree ba pare dem jàng alquran ba guddi ma tidd 4 heures du matin ñi jox ñu jàng Quran 7 heures du matin léegi ma dem école noonu laa doon dinde. amu woon benn jot kon. amuma woon benn jot ci 4 ans. ñi nekkoon école mënuma woon raw ñi nekkoon ñi ma bokkoon alluwa mënuma woon raw. donte ne sam xel neex na jàng jël rang bu baax a baax bu am solo mais lan moo tax fi ñu toll nii ñu génn la ci l'école française bi. xam nga man. boobu jamaano awma ku ma bokk ndey awma ku ma bokk baay man dong la woon gannaaw loolu sax suma am na rakki benn rakki bu jigéen mais boobu jamaano siwgul juddu boobu jamaano man dong la
léegi amoon nañu ay nag amoon nañu ay xar amoon nañu ay béy te man dong lañu amoon. pël nag moom jur rek la gis la fooxle loolu mooy alal su ma bàyyi mu ne benn doom du jàng wax ca juram su ma bàyyi génne ma far la force ci école bi ma génnee far la force ci école bi léegi nag mu ne fokk ñu di nga dem Beelel Nil bi sàmm bi ma demee Beelel Nil bi sàmm nag école nekku fa mënatuma jàng alxuraan bi Thiel la nekk mënatuma jàng ma topp sàmm bi. mais say maître booba ñi la doon jàngal xanaa ñaawlu nañ ko ndax mënuñoo gis élève bu xarañ ni yow sa sëriñ daara ñu bëgg laa jël rek na da ngay sàmmi. suma maître ñëwoon na ba ñëw ci suma bay mu nekk yow danaa la porter plainte parce que xel bi ma gis sa doom bi nga yaa ngi koy bugg a génni école léegi danaa la porter plainte fekk ji njëkkee na ko wax mu ngi koy nax mu nekk am na li ma gis sa doom bi soo jàngee dana nekk président de la république suma bay mu ne ma man aw ma soxla ci président de la république mu nekk kon danaa la porter plainte léegi nag ma yóbbu la Linguère parce que sa doom wàcc na suma téere suma bay mu nekk portel ma plainte lépp li nga xam ne suma doom wàccal na la ko man danaa jaay suma nag fay la maître bi def lu ne ci àdduna munu ci peke wàcc ma dem sal boobu amoo woon benn sañ-sañ munoo ko woon a xeex munoo woon a bañ ñeme wu ma xeex suma bay kay comme li ma jàngoo ci Quran nit day respecté bayam soo comme jàng naa mokkal naa loolu man suma bay rek laa doon déglu fu mu yóbbu rek ma dem foofu bi ma yóbbee mu ne fal force ko sàmm rek ma dem ma sàmmi sàmm ba yaan at nga bay sàmm bi directement doog a dugg ci wàllu politique bi sàmm bi bàyyiwuma ko parce que jamono bi ma def politique bi Beelel Nil bi rek laa dëkk jur yi foofu la nekk kana ma fay sàmmkat mu ngi ma sàmmal wala ma am doom bi mu ngi sàmm waaye nag foofu laa doon xëy di defi dem politique ci Beelel Nil bi laa doon dugg saret fajar ma dem Thiel defi politique ba ngoon ma ñëw fanaan ci Beelel Nil bi. mais kan moo la xiirtaloon kan nga gisoon muy def politique mu neex la ba nga ne man mii kat Birame war naa mën a dugg ci politique. du neexaay nit moo ma dugal ci politique xam nga lu ma dugal ci politique Djibo Ka bokk na ko ma dugal ci politique Djibo Ka dama koy respecté woon bi ñu nekkee 46 élèves ñun ñaar ñoo ginoon karito xama karit la doon moo ma doon wax ne man su ma duggee politique fal la force nga dugg politique waaye boobu jamaanu suma xel taalibe bii la ginoon fonk waaye nag fekke maa ngi rus Djibo te encore fekke docteur Daouda Sow suma najaay la soo ñëwee ba gis ma def mooy wax ne Birame yow suma jarbaax nga yow duma la wàcc docteur Daouda Sow am na benn doomi ndey kaw ma kii mu ngi tudd Cheikh Ali Ka Cheikh Ali moomu ak suma yaay ñoo bokk benn bay Cheikh Ali moomu moom moo dem ci docteur Daouda Sow di ma présenté foofu ba ma xam ne man munuma sowe ci politique bi waaye taxul woon sax man boobu jamono taxuma woon bëgg a politique tigi parce que islam bi laa ginoon fonk te amuma woon jot maa ngi ci woon sàmm bi. alors moo tax nga ñëw dugg ci parti bu njëkk di parti socialiste. waaw moo tax ma ñëw ma dugg ci parti socialiste boobu jamono docteur Daouda Sow la docteur Daouda Sow soo ko waxee dana lay wax ne Birame Nguessa suma jarbaax la. boobu jamono maa ngi jëkk a ñëw ci mu am audience ci moom 1974 man maa ko fekke fii ci Dakar mu ne ma yow Birame suma jarbaax nga 1976 danañu taxawal communauté rurale Thiel waaye li ma lay ñaan mooy nga muñ ba 1976 ñu gisewaat 1976 ñu gisewaat mu ne ma am nga fii benn max sa max la mu ngi tudd Daouda Ka moom moo la max dangay bayi léegi moom ñu def ko président communauté rurale yow nga ànd ak moom ngeen liggéey ma ne kat naa jaay lépp loo ma digal man danaa ko def kon boobu jamono laa ànd ak Daouda soo taxawee ma taxaw soo toogee ma toog di jàppale docteur Daouda Sow. alors mais wax nga ko sa xaritoog Djibo Ka yàgg na lool Djibo Ka nekk ci biir parti socialiste mook docteur Daouda Sow ñoom mais lu tax Djibo bi mu créé URD rek yow itam nga génn topp ko ca bay docteur Daouda Sow. Djibo Ka bi mu bugg a créé URD fekkee bay naa docteur Daouda Sow dafa am lu kewoon suñu diggante ñun ñett. léegi nag ma démissionné. ci biir parti socialiste yéen ñett ñan parti socialiste ma démissionné man démissionné naa politique. yéen ñett ñan boobu. fekke man ak docteur Daouda Sow ak suma mag Daouda léegi nag bi nga xam ne gis naa ci li nga xam ne man loolu jubuma
ma ne ma bind Daouda Sow ma ne ko man démissionné naa PS bi ma démissionné PS nag léegi nag ba 1992. d'accord mais laata ngay ñëw foofu Birame Nguessa ci lu jëm ci CA bi jiite nga ko daanaka lu toll ci benn at parti socialiste ñu def la ko alors ñu ñëw ne dañuy def Daouda Leyti Ka li nga xam ne lii moom mooy xëy na jiital ko pour mu nekk président conseil rural jamono jooje nga bañ bind ab lettre ki nga xam ne kii mooy docteur Daouda Sow la nga ci defoon mooy ne ku jàngul du ma jiite. non loolu musuma dal man bi nga xam ne Daouda Sow ñaan na ma mu ne ma nañu baxi sa mag jiitu tegu mu ci baat dama koy d'accord dama koy rafetlu. waaw lan moo war a kon ci diggante bi gën kon nga mer. diggante bi loolu suma diggante ak Daouda si la rek la woon ak Daouda Sow loolu moom mënu ma ko wax ci rajo. non jafe-jafe si njiit la donc Birame xam nga tey ñi lay déglu dafa bëri te ñu bëri xëy na am na sa politique bi nga xam ne bi xam nañ ko jamono ji mais politique gu démb faw nga wax ko nit ñi parce que mënoo am nit ñu topp sa gannaaw mu néew mu bëri am na ñu topp sa gannaaw mais ba tey mënoo nekk maire Thiel ki nga wax di ndéem si yàlla moom itam Daouda Leyti Ka ñu koy ñaan yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko aljaana mais tey ji lan moo nekkoon seen diggante dañ ko bëggoon a jiital nga ne du la jiital donc. du question jiit ak jiital. Daouda Leyti musuñu sax kàccoo njiit loolu man mun naa am na ñi foo xam ne dañu doon kàccoo musuma kàccoo ak Daouda Leyti dañu doon ànd même Daouda Leyti su fekkoon mu ngi doon tukki man la denk politique bi waaye si suñu ànd man ak moom dafa am rek li ñu boole woon ci biir organisation politique léegi nag ma mer dem wax Daouda Sow rek léegi ko ma démissionné. nga bind lettre lan moo tax dëgg-dëgg nga démissionné. lu tax ma démissionné mooy comme man seex naa su fekkee mer naa wala su fekkee wax naa suma soxla léegi nag soxla bi duñ ko faj Daouda Sow duma déglu du Daouda Leyti laa mere woon Daouda Sow laa mere woon de su fekkee topp nga ma mun naa la ci mosal dara parce que man dama jóge Djoloff ñëw assemblée nationale Daouda mu ngi nekk président assemblée nationale moo fekkee chauffeur Daouda Sow ci suuf mu ngi tudd Yara Gueye ma ne ko demal mu ci Daouda Sow nga ne ko dafa am li ma koy bëgg a nettali chauffeur bi wàcce mu ne ma Daouda Sow mu ne la nga ñibbi Djoloff nga xaar ko foofu ba mu ñëw léegi nag nga mu soog a la recevoir ma ne chauffeur bi maa ngi lay ñaan nga yeegaat wax Daouda Sow Birame Nguessa mu ne sa jar baax la waaye du sa jaam dama dagg suma paas Djoloff ba ñëw fii ba ñëw ci chauffeur am mu ngi ma wax ne ñibbil Djoloff ba ma ñëw ma ne ko waxal ma ko du suma man du ma jaamam foofu laa bind lettre bi déposé démissionné ma xam ne mënatuma wéy ma bàyyi. alors nga bàyyi léegi ñu def ay démarches donc kon Djibo Ka ndem si yàlla moo yebal maître Ka mu ñëw waxtaan ak yow. bi ma bàyyee ma toog ay at maa ngi toog ba maître Ka ñëw mu ne ma Djibo Ka moo ko yónnee mu ne léegi nag dafa bëgg nga ñëw nga ànd ak moom comme mënatoo ànd ak sa najaay nga ñëw nga ànd ak moom ma ne ko waaw d'accord naa waaye nag gis nga. ma ne ni sonn naa te amuma dara gis nga kër gi ma dëkk nii dëkk bi ma dëkk nii même ndox amu fa mu ne ma dana lépp Djibo dana ko rek fekk boobu jamaanu Djibo mu ngi nekk ministre des affaires étrangères léegi nag ma nangu démarche boobu ñu def invitation bi le 17 octobre 1992 la Djibo Ka def meeting beele lil ci la Djibo Ka mu njëkk a def meeting bu rëy ci biir département de Linguère laajteel vérifiel nga laajal Aliou Dia bu mbalaxee meeting boobu la Djibo Ka musa am meilleur meeting dans le département de Linguère boobu jamaan lu tax ma fàttali ko ba ma laal ci loolu. à part ba mu defoon wis ci ba mu fa demoon mag la de. waaw mais nag meeting benn nit moo fa njëkk boobu temps Baba Dioum mi nga tudd fii moo yoroon hydraulique kaw ma directeur hydraulique kaw ma bi mu defee meeting ba pare. moo yoroon Sonofor rek. moo yoroon Sonofor voilà très bien ci biir meeting bii la joxoñ Baba Dioum mu nekk Baba Dioum dama bugg na forage ñëw benn nit bi rapidement. boobu ndigeel ndax yàlla moo ko teppi woon mais defoon nañu seen mën-mën parce que ci am na ñi doon gas forage yu tudd géeli ñoo waroon ñëw gas béeleel nel bi waaye am fu coow ci biir Sénégal fu sori ci affaire ndox Djibo ak Abdou Diouf ñoo waxtaan ba ñu Djibo fekkee benn forage la ñu desee ci kaalis boobu ñu ne ma léegi nañu yóbbu fale forage bi ñu mujjee béeleel ma ne leen man awma benn problème lépp lu ngeen yàqal man mun naa ko muñ
loolu moom xewoon na Belel bi ci temps yooyu waaye boobu meeting jur na lu rëy ci biir Djoloff parce que fekke boobu jamono range de Dolly bi ko Senghor créé jox ko Seras perte jox ko Sodef perte boobu jamono bokkoon na ak suma discours Djibo Ka na jàppale sàmmkatu Sénégal wala sàmmkat département de Linguère ñu ngi dem di sàmm ci biir range de Dolly parce que société commerce la woon commerce bi futti na léegi nag na waxtaan ak Abdou Diouf parce que ñax amul fenn ci biir réew mi te biir Dolly am na ñax ndax Abdou Diouf ubbi Dolly ubbi sàmmkat yi dugg ci biir Dolly. très bien ni nga ko waxee léegi may fàttali mbokk yéen a ngi seen émission Pencum Djoloff ñu ànd ceeg Birame Nguessa Ka responsable APR ci commune bu Thiel alors ni nga ko waxee nii kon nit ñi na leer nañi ci ñoom ne boo génnee ci parti socialiste du ñagas bu dox ci digganteeg ndem si yàlla Daouda Ka mais sa jafe-jafe bu dox sa digganteeg docteur Daouda Sow la alors loolu leer la ñëw nga ci li nga xam ne mooy URD mais URD tamit da nga caa génnaat Birame Nguessa. parce que lu tax ma génn ci URD man maa tabaxoon URD. yow yaa tabax URD. maa tabax URD ñeme naa ko wax parce que. ci Thiel wala ci. parce que bés bi nga xam ne bés bi Abdou Diouf bi mu wàccee Djibo Ka mu ngi nekk benn mercredi ñu ngi koy déglu rajo Thiel jeudi ma xëy ñëw fekke Djibo cité Faysal ma ne ko Abdou Diouf wàcce na la mu ne ma waaw ma ne ko wàccoo ko defal parti nga laaj réew mi mu ne ma déedéet Birame mbul sot parce que man sant naa yàlla maa ngi nekk ko ci 14 ans dans le gouvernement. léegi nag duñ ma wax indi dërëm bi nga lekkoon duñ ma wax yàq ministre biñ ma mos a jox demaa ko yëkkati kon kay nañu baxi noonu ma ne ko man baxiwu moo ko noonu man dem naa Thiel man def naa parti Djibo Ka ma ñibbi ma créé benn association ma tuddee ko association islamique boobu jamaanu nguur dafa ñanga ñemewuma sax def réunion ci suma kër wala feneen dama doon lakk bu ci suma néegu sëriñ ma woote association islamique soo ñu duggee ci biir néeg bi ma ne leen Djibo Ka dana def parti ñu jàppalee Djibo Ka ma def ay maa ngi wax ambassadeur Thiargny ambassadeur fi fu nee ma am ci ay nit yi ma nekkal foofu ba ma am doole ci biir département bi léegi nag la Djibo Ka soog a def mu ngi def courant de pensée ñu laaj ko ay signature ma indi signature yu bare jàppatuma lim bi ma indi ko Djibo Ka mu ne ma ci Sénégal suma xarit yi ne ko ci ma Sénégal yow yaa ci gagné yóbbu ma rajo Sud mu ne nañ ma rajo Sud jël parce que man maa gagné rajo Sud jël mu ci. Sud FM la ma yóbbu Sud FM mu ne yow yaa gagné léegi nag Djibo foofu la amee courant de pensée boobu moo jur URD. waaw loolu moo taxoon ndax ma ne man maa ko créé parce que man maa ko forcé woon. d'accord membre fondateur nga. waaw membre fondateur laa. d'accord mais lu la ci génnee mujjantal gi. li ma ci génnee mooy dama ànd ak moom ba am na benn at bi nga xam ne laajoon nga ma ko léegi li ma daaneel ci élection 2009 élection municipale 2009 dama préparé woon pour def candidat boobu jamono dong laa mbugg a dem élection. Thiel mu am 40 conseillers ma bokk ci 40 bi léegi nag bi ma nekkee ci 40 bi ñu dem élection ñu am 5 candidats premier tour ma am 16 conseillers Samba Demba mi nekk tey maire am 12 conseillers yàlla yërëm Daouda Silat am 7 conseillers ku ñu tudd Gorsane Sow am 5 conseillers ku ñu tudd Ali Socé moom amul lu dul moom boppam rek mooy benn conseiller man ma am 16 bi ma amee 16 am suma xarit dégg Djibo Ka téléphoné ay nit mu ne leen dem leen ngeen jàppale Samba Haw te fekke boobu jamaanu man am naa 16 te Samba Haw man maa ko mag ci parti bi maa ko mag ci at suñu defee exiko 2020 man maa gagné xam nga 16 pour 4 laa manqué moom mu ngi 9 moo ko manqué mais nag ci téléphone boobu ak li ma dégg Djibo Ka moo walbati nit ñi ba ñu jàppale Samba Haw ba Samba Haw am 21 ma am 19 ma meree Djibo Ka nag ma ne xam nga wax naa la suñu nekkoon exiko 2020 man maa nekk président léegi nag kon moomu de am na 21 man am naa 19 foofu nag te ma ne ma xool fu ma jaar ak Djibo Ka li ma la wax nii
maa ma xool man maa créé woon parti bi man maa moomoon parti bi moo ma dugal ci politique soo demee ba keroog laa mos a dem élection am téléphone nit woote dem leen ngeen farale diw ma ne ma mer ma démissionné. mais est-ce que Birame est-ce que laajoon nga dëgg-dëgg lan moo tax Djibo Ka di woo conseil yooyu fekkee ne sax am lu am la moo leen woo pour ne nan watee la ji Samba Hawa. ndax laajte naa ko laajte wu ma ko man daal bi ma gumee rek moom téléphoné na te ma calcul li ma bokk ak moom fi ma jaar ak moom li ma ko defal ci politique léegi nag soo sañee woo nit te mën a wooteel diw man fekkee jaratul maa ngi vérifié parce que man felli naa dootuma dellu ci moom ma démissionné. en tout cas lu bëri li nit ñi jàpp mooy ne xëy na sax loolu lu bees la mais xëy na ki nga xam ne kii mooy Samba Hawa amoon na ay conseils ni nga ko waxee léegi mais Daouda Sylla moom itam amoon na ay conseils xëy na moom moo jël Daouda Sylla moo jël ay conseils am jàppale Samba Hawa mu jàll. loolu ci la dëgg la parce que Daouda Sylla moo yaroon Samba Hawa rakkam la soo ko jokkee ay conseils jombul mais même ci biir set Daouda Sylla bi amoon naa ci ñaar ñi ma jàppale. parce que ñaar ci juróom-ñaar yi ma amoon. waaw amoon naa ci ñaar ñi ma jàppale parce que léegi am na ci suma benn rakki moom ne mu ngi àndoon ak Daouda Sylla amoon na keneen ki ànd ak daaw mais nag ñeneen entourage bi. ñooñu moo fekkee ji Samba Hawa te xam naa ne ndigal Djibo Ka mu ngi ci. waaw loolu moo taxoon ma bi ma xamee ne ndigal Djibo Ka mu ngi ci ba mu manqué benn conseil bi loolu moo taxoon man merewuma woon wax dëgg yàlla ku dul Djibo Ka donc te loolu nag. dama seet rek fi ñu jaar ak moom ma dugal ci politique dama foogoon ne même soo mbokkee ak nit day ma andu suma diggante ak moom loolu moo taxoon ma baax. warutoon faral kenn da leen a waroon nu béy ngeen dem. voilà loolu laa bëggoon moom mu nekk jàmbur léegi nag moom mu nekk jàmbur. mais normalement sax yow la waroon a faral parce que bu ñu gisee ci tendance yi amoon yow nga béy docteur Daouda Sow ñëw ànd ak moom xëy na Daouda Sylla Ka di ànd ak ki nga xam ne kii mooy Samba Hawa ñoom ñëpp ñu bokk àndoon ak ki nga xam ne kii mooy docteur Daouda Sow yow nga bay loolu ànd ak Djibo Ka normalement waru si woon a maandu sax mais yow la waroon a jàppale ci politique. loolu laa résumé li fi ma jaar ak Djibo Ka mënu ma ko wax nit mënu ma ko ci wax rajo bi nga xam ne nag jaar boobu wax naa la bi ñu nekkee élève ñun ñoo karité woon bi ma commencé dugg gouvernement mu ngi ma wax ne danay def politique. bi ma géddee wocc Daouda Sow moo ma jël si dugal ma ci biir politique ak li ma ko defal ak man damay gum ne man maa ko njëkk a forcé na def candidat loolu laa résumé dajale bi nga xam ne soo ñemee jublu ci suma élection mu ne naa daanu foofu rek laa ko moo tax ma wàcc ko de amul leneen. amoon nga mbetteel kon ci loolu. voilà dama amoon mbetteel ci loolu dama ko gumul woon mais nag bi ma gumee ne téléphoné ne nit rek man wax dëgg yàlla. foofu laa ko bàyyi. alors nga dem ci APR ci diggante bi. waaw Birame nag attention boobu mooy gars yi nañ ne transhumant nga de. PS URD jógee URD ñëw APR est-ce que defoo PDS sax. yàlla tere ma def PDS waaw ma. waa déet. PDS parti la di. déglul man jóge ma ci PS dem ci URD man bi ma juboo jël seene ci biir PS la ma indiwaat. wax naa la URD ñun ñoo ko sos man ak moom dañu bi ma jëlsee suma karit la bi ma jëlsee léegi ñun ñoo àndaat toog ci biir PS mais bi nga xam ne nag léegi élection jot na moom bu mu daanee man foofu laa meree ma ne que nañu créer parti bi ñu créer comme maa créer parti ndax mu li nga créer munoo ñàkk nekk ci moom loolu moo tax nag même soo ngeen waxee transhumance laa ne man duma ko weddi waaye man lépp li nga xam ne nit ki nga xam ne munoo ma liggéey ak moom du ma ko defal politique. ak politique ni mu méttee fokk ma jubóog yow fokk nga jox ma suma cër soo nga ma joxul suma cër du ma ànd ak yow. d'accord mais lan nga ci liggéey loo xam ni tey kat danañ wax ay la yëwoon kër vraiment Birame vraiment moom bokk na ci ñi créé parti bi bokk nañ ñi doon soqali parti bi ndax doon na ci def dooleem. URD li ma ci deful amul wax naa la man maa créé URD. bi nga xam ni URD taxaw na man maa nekkoon coordonnateur URD commune de Thiel man maa doon woo militant communauté rurale de Thiel yëpp nañu ñëw jàppale Djibo Ka communauté rurale Thiel ñoom ñëpp ñu nekk URD su fekkoon meeting ñëw na man maa jël suma nax di rey man maa jël suma kaalis di luy ay oto meeting beelendel bi ma la wax boobu jamono 1992 ak nu mu baree avant dévaluation fere naa ci meeting boobu 1,600,000 te 800,000 yëpp suma kaalis kaas
kana 800000 yi suma mbokk pël yi ak suma rakk yi ak suma mag yi ñoo ma jàppale mais rayon naa fa ay nag rayon naa fa ay xar lu ne ci àdduna fere naa ko ci biir URD mun naa wax sax suma alal politique boobu la jeexee. foofu la yàqoo. alors mais APR lu la ci dugal. APR li ma ci dugal bi nga xam ne wàcc naa Djibo Ka dama jël suma saak Dakar Daara astafurlaay Thiel ma ñëw Dakar en 2009 fin 2009 boobu jamaanu Moustapha Niass Tanor Dieng Macky Sall ay opposition lañ fekk nag maa ngi seetlu Macky Sall ci télé boobu guddi dama ko yërëm ba ma jooy. ah bon seetaan ko télé muy wax nga yërëm seetaan télé bi dañu waxoon ne dañ ko dakk wala mu démissionné mu ne du démissionné nañ ko dakk mais man bi ma koy seetaanee mu nekk nit ku jàmbaar nit ku gore nit ku fellit ma ne kii aka jara ànd lii moo taxoon ma naw Macky Sall bi ma ñëwee nag ma jël suma sax ma ne maa ngi wuuti leader bi ma defal politique comme baxi naa Djibo Ka ma ñëw dem ci Macky Sall ci permanence ma nekk Aliou Dembourou moo ma ko yóbbu foofu ci moom. Aliou Dembourou Sow député ma ne président Macky man de ñëw naa maa ngi gàddu suma sac maa ngi wut leader bi ma campagne du moom moo ma campagne man maa ko campagne dama amee ay conditions ne nag soo d'accord ak conditions yi ma defal la politique soo d'accordul ci conditions yi nga baxi ma jàll ma seeti beneen leader mu ne ma lan moo sa conditionné ma ne premièrement nga xam ma mënoo ma defal politique ki ma xamul ma ne ko parce que ki ma wàcc nii suma doomi ndey la Djibo Ka jabaram suma doomi bay la su ma ñëwee ci këram dama yéeg ba ci kaw ma bàyyi kooku ba pare defar politique bi nga xam ne kaw ma këram du jaar suma tur du ma loolu mënuma ko fokk nga xam ma mu ne ma ak lan ma ne ko ak am na ay militant ci kër gi nit ñi nga xam ne ay xale yu ñu bugg liggéey wala ay nit ñu bugg liggéey wala am na yu ñu manqué ci suñu communauté rurale léegi nag soo ma àndee ak leader ba mu am cër léegi mu régleel ma problème boobu mu ree ma ne ko mu ne ma ak lan ma ne ko léegi nga recevoir ma man dong boobu jamono fekk ñu ngi saal nit ñu bari mu ne ma ñëwal jeudi bi ma ñëwee jeudi li ma njëkk a def moom Macky Sall dafa woo benn photographe jàpp ma sa loko ci loko soo ma xamoon yaa ngi woon ñëw dina la woon loolu mu ne ma mu bind benn carte adresse këram ñaari téléphone am mu ne ma lii mooy suma adresse saa bu nga ma wooxee dinaa la wuyu saa boo buggee dem suma kër lii mooy numéro suma kër saa boo buggee ñëw suma permanence lii mooy numéro suma permanence leneen li nga wax nag demal xaar ma Thiel ba ma xam ndax yow am nga nit wala amoo nit so boobaa ma soog a kii mais lii moom may naa la ko ma jël junni carte APR ma yóbbu Thiel jaay carte bi léegi nag 2010 ñëw département Linguère waaye ñëwul Thiel 2011 la ñëw Thiel moom Macky Sall bi mu ñëwee Thiel ma organisé ñeenti meeting ci benn bés benn meeting bii ma organisé ko Thiel ñaareelu meeting bii ma organisé ko Patacour ñetteelu meeting bii ma organisé ko Ranch Dolli ñeenteelu meeting bii ma organisé ko ci Moola ay séeréeru kese la Patacour ay haaboobe kese la Dolli nag fekke foofu sax am na suñu mbokk ñu ngi nekkoon foofu boobu jamaanu boobu moom ay nit ñu bari ñoo daje foofu mais bi mu defee le tour ci benn bëccëg ba minuit man ma des Thiel moom mu ñibbi Daara woo encadrement yi àndoon ak moom ñoom Sidil Samba ak ñeneen Macky Sall mu ne leen ñëw naa département de Linguère 2010 ñëwaat naa département de Linguère 2011 waaye li ma Birame Nguessa won kenn wonu ma ko ci yéen kon jàpp naa ko karit Macky Sall moo la wax lii. moo wax lii ay mboola fekki wu ma ko sax mu ne leen man jàpp naa Birame Nguessa karit parce que li ma won moom rek moo ma musa won lu mel nii man maa dem Daara ñoom Sidil Samba ñoo ma ko nettali lii moo ma booleeg Macky Sall. bu fekkee ne defuñ ko woon ngir neexal la rek ngir jay la. déedéet du ngir jay parce que li mu wax dëgg la parce que Sidil Samba moo ko confirmé Sidil mu ne moom munoon a sax mer
parce que ni ko Macky waxee waaye dafa xam li Macky wax dëgg la parce que moom moo Macky moo àndoon te moom moo Macky moo àndoon ci meeting département yi yëpp moom Sidel Samba gum na bëccëg boobu lu Macky Sall am ci militant musul am ci biir département de Linguère loolu moo tax du question jey question dëgg la. Sidel Samba dalal naa ko fii ma la dalal seen émission Pencum Jolof moom itam invité naa ko alors mais tey wax nga loolu lépp ci parti bi mais 2014 tamit Birame Nguessa candidat nga woon tamit ci mairie bi pour nekkoon maire. waaw ci turu APR nga demee woon. waaw defoon naa candidat man maa nekkoon responsable APR commune bi yëpp nekkoon nañu APR mais nag bi ñu demee ba nga xam ne aljuma bi ñu mujj ci campagne électorale am ñu wor Thiel ñu ngi wax ne Birame Nguessa olof la ànd jarul ànd moom Aly Ngouille Ndiaye la jàppale jarul jàppale te moom ak Aly Ngouille Ndiaye soo ñu gagné commune bi ay béykat dina ñëw nangu commune bi ci seen loxo. discours bi lañ doon dawal. waaw discours boobu la ñu dowal ci guddi googu. suma mbokk politique suma mbokk lañ mu ne kooku kay jarul wotel ki nga xam ne soo gagné kay léegi même soo fekkee ñun APR lañu ki nga xam ne soo gagné dañu nangu suñu tool yi suñu àll bi loolu kay wax dëgg yàlla. loolu moom duñ ko def. ñun ñoo ko doon wax say adversaire donc xanaa ñoom Samba Hawa ñooñu. am na ñu ko doon wax rek. waaye xam nga man li ma gën a loon mooy. Aly Ngouille Ndiaye moomu ñu tudd foofu laa bëggoon nga may ma léegi ma leeralal li ma booleeg Aly Ngouille Ndiaye. waaw bismillah li la booleeg Aly mu xam naa ne foor na moom. li ma booleeg Aly ba léegi ci affaire campagne bii la parce que li ma la nekkali fii yëpp fekk Aly Ngouille Ndiaye sigul ñëw Aly Ngouille Ndiaye bi mu ñëwee ba ñu ngi bugg a taxawal comité électoral départemental léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon suma yaakaar premièrement ci maître Amadou Ka deuxième ci suma doom Samba Ndiobène man ñooñu laa jàppoon kenn ci ñoom dana nekk président comité électoral ak Sidel Samba ñoom ñoo toog ñu ne nañu jóg Aly Ngouille Ndiaye mu nekk coordinateur départemental léegi ñu jiite élection bi boobu jamono ko moom sax Aly ñu ne ma Aly am na moyen mun na def moyen am mun na walbati mbokkam ba ñu am électoral bu baax. xam présidentielle 2012 la kon. présidentielle 2012 la ci campagne président 2012 la ñu wax loolu bi ñu waxee loolu ba pare ma ne acca kon ndax nañ ci jàpp ma ànd ak moom Aly bi ma ànd ak moom ñu ngi war département de Linguère ma gis Aly def li nga xam ne musuma gis benn responsable bi ko def. mu lu mel lan. soo ñu ñëwee ci dëkk jël ay kaalis bu toll ci 1 million wala 1,5 million lu nee ci àdduna campagne bu nee ci àdduna xaalis bu nee ci àdduna li ma xam li ma musul gis li ma musul dëgg ma gis ko Aly def ko ci biir Jolof. da doon jënd askanoo rek Aly. jëndul de teraanga la doon def parce que xaalis bi du am ma jënd la. teraanga kat bu ko doon def moom bu yàgg na war na ko def. da nga may déglu da nga may fi nga waxee. war na ko def bu yàgg Samba. fi nga waxee du foofu la affaire noonu la affaire bi demee. moom soo ñëwee ci juma bi mu ne léegi jox naa leen 1 million ngeen mottale seen juma. loolu ndimbal la am na fi mu ñëwoon ci teen bu yàqu joxe foofu 750 000 ñu defar leen seen tool am ñu soxla machine wol dimbal leen machine wol am ñu jaaxle wala ñu feebar dimbal leen ñu faju waaye jindul kenn te teraanga la doon def teraanga bi nga xam ne musuma gis benn leader def ko. waroon na ko def bu yàgg de xam naa ne. loolu moom wóoruma waaye li ma wóor mooy bi ma ànd ak moom ci campagne ma gis lu mu def te li mu def li moom mu ngi tegu ci yoon li nga xam ne amul benn njaaj adduna yëpp wal betu ñëw topp ci Macky Sall topp APR wotel ma APR bi nga xam ne loolu wéy na nag ñu ne ma accaanax léegi Birame ma ne man dootuma tàggoog Aly li ma gis Aly def ak doomi aadama yi ma gis Aly dimbal ak ndimbal bi ma gis Aly def dootuma te yéen ñun ñoo toogoon jiital ka man ànd naa ak moom ku ànd ak moom ànd naa ak moom ku àndul ak moom man ànduma ak moom. mais responsable yëpp Birame ñoom ñoo toog yéen waa APR yëpp yéen a toog ne Aly jiituñ. waaw. lu tax tey jii am ñu koy dinga naan du suñu responsable. loolu xaw ma ko. man daal li ma xam mooy. loolu kay Birame xam nga ko tey am na ñoo xam ne tey moom. mënu ma ko xam de li nga xam ne man daal li ma la xamal mooy keroog bi ñu jiitalee Aly naa jiite comité électoral Daara kër Oussel ay réunion encadrement département de Linguère moo toogoon bi ñu waxee kaddu bi man sax kaddu bi wax dëgg yàlla neeku ma woon man ne keneen laa bëggoon
kan maître Ka ñu ngi si biir rek. maître Ka Samba Ndiobène ñu ngi si biir rek. ah Samba Ndiobène kay kon. ñu ngi si biir rek yoo am na ki ma bëggoon de waaye nag bi ñu waxee aali man mi d'accord ci du ma weddi mais bi ma ànd ak aali ma ne alhamdulillahi rabbil alamina ñi tànnoon aali de juumuñ aali de soo jiitee département aali de lépp lu mu jiite dana ko teg ci yoon dana ko régler parce que nit yoon la te amul caaxaan te du dik nit du fenal nit te lépp li ma gis li nga xam ne war na ko régler dana ko régler kooku nag duma tàggoog moom. alors 2014 local. local 2014 kay wax naa la ko parce que wax naa la. lan moo tax nga ñàkk kay loolu lañ bëgg. li ma la wax moo tax ma ñàkk léegi nag dafa am ñi dem di. discours ba doon yëkkati di campagne Birame Nguessa jarul wotel Birame Nguessa léegi nag dafa wolof la ay wolof lañu kii nangam ak sangam léegi kaddu boobu te kaddu bi. yow kat da ngaa waroon jël say matukaay yow tam wër fa ñu waroon fépp. nga ne leen dañuy yàq sax dañu muus xam nga ñoom lu ñu mun munu ma ko xam nga man man munu ma politique man Alxuraan bi ma jàng moo tax munu ma fen munu ma sos du ma fen politique du ma jaral fen politique du ma jaral sos parce que jamono bi nga xam ne bëgg naa wote damay jàpp julli ñaari raka ma ne yàlla man Birame Nguessa bi ma juddu ak léegi man xaw ma fu ma tey fen xaw ma fu ma tey sàcc soo fekkee su ma gàñee lii danaa toogaat fii di fen di sàcc di yàq suma islam yàlla bu ma ko am soo fekkee mun naa ko boole nag ak islam yàlla naa ko am loolu moo tax saa bi ma ñàkkee damay sant yàlla ma xam ne lii du ñàkk militant moo ma xañ xanaa su ma ñaan yàlla moo ma xañ parce que kaddu bi ma la wax rek moo ma daaneel Birame Nguessa olof yi la fonk Birame Nguessa Aly Ngouille Ndiaye la fonk danay nangu suñu tool danay def lii danay def laa wax bi nga xam ne wax bu ñaaw man du ma wax kenn wax bu ñaaw léegi nag loolu moo taxoon ñoom ñu ne kooku kay jarul woteel ci biir wote bi 2600 moo waroon wote 2600 moo wote woon keroog 2300 yu manqué tuuti kaw ma ñaata nit woteel ma 2300 bu teg tuuti woteel ka soo xoolee différence bi ëppul sax 10 personnes wala lu mel noonu ci à peu près xam nga loolu ndogal yàlla la te ñu fekk nag ñëpp affaire lañu woon mais kaddu bi ma la wax kaddu boobu nag neex na ma man maa ngi ànd ak Aly Ngouille Ndiaye ba kanam yàlla maa ngi jàppale Macky Sall ba kanam yàlla. mais Birame Nguessa feneen loolu wax nga ko xëy na ay nit ñu politiciens yu mag xëy na ñoom ñoo jaaree noonu wax ba gars yi léegi gëmatuñ la ndax daanaka fi ñu toll ñu bëri moom yow lañ gënoon a bàyyi xel laata ñuy amal élection yi mais boo jëlee tamit liste majoritaire bi nga def ci daanaka mag ñëpp ténor yi nga xam ne ñoom lañ gën a xam APR nga dugaleen si loolu du njuumte ci liste majoritaire. loolu du njuumte loolu du man loolu moo nekkoon suma gis-gis parce que dama tànnoon ñi nga xam ne am nañu mbokk ci biir commune bi am nañu baat ci biir commune bi ay kilifa lañu ay borom barke ma ne leen ñun dañu ànd rek ci liste majoritaire. mais loolu heure parce que kenn ku ne na dem liggéey fort def alalam def kii am parce que soo ñu pertee ñu ànd perte ñun ñëpp soo ñu gaañee ñu ànd gaañee ñun ñëpp. moo tax ngeen ànd perte yéen ñëpp. loolu waaw loolu moo tax ñu ànd. même tax dugg la ci cadre yi nga xam ne ñi ngi fe ñoom itam mën nañ cee dugg itam ci liste ba. ak cadre bi loolu kanaa déggoo li ma la wax ma ne léegi man li ma gumoon mooy cadre yi yoo am barke yoo am alal yi nga xam ne am nañu mbokk kenn ku ne na xam liste bi soo daanee ñun ñoom ñu daan mais duma xaaj cadre yi ñi dund ñi dee du ma ko def moom kay nañu ànd ñun ñëpp ñu gañe warloo ñu ànd ñun ñoom ñu perte même perte bii ne wax dëgg yàlla man gumoom perte na ñun même bi ma nekkul maire. gëmoon perte ngeen. déedéet gumuma ko xam nga lu tax gumuma ko. teraanga bi ma am ba léegi bi ma continue di ma am li ma am ci Macky Sall teraanga bi ma am ci Aly Ngouille Ndiaye ci gannaaw loolu am na sax li nga xam ne moo ma ginal nekk maire loolu moo tax pertuum. fi mu toll nii kay ñi dañuy wax moom fi mu toll nii militant première heure nga bu APR xam lool président Macky Sall mais tey daanaka amu ci benn ndomba tànk. am naa ci ndomba tànk. parce que teraanga bi Macky fu mu toog day wax ne Birame Nguessa suma kari la nit ñi ñëw jàppale ma Aly Ngouille Ndiaye suma doomi ndey la. kooku suma doomi ndey la loolu lu leer la waa Jolof yëpp xam nañu loolu. ne ko au conseiller ne ko conseil économique social environnemental ne ko maire ne ko conseiller loolu kay. loolu yàlla moo ko dogal am na ay ci gannaaw loolu am na ay ndomba tànk ñi feeñoon fekke boobu jamaanu wéruma ñëpp xamoon nañu wéruma mënuma woon jël poste même soñ ma jokkoon poste dinaa leen wax ne jéggal naa leen. député yi lañ doon xalaat ba wala conseil économique bi. au conseil bi. au conseil xalaat naa ko même premier député. man maa nekkoon premier suppléant député bi nga xam ne Adama Sow moo ko jiite woon
mbeng laam tegu ci première suppléant Birame Nguessa la soo gisee da ngay gis Birame Nguessa la boobu jamaanu soo doxutoon Adama Sow dafa am fi mu jaar ak Macky Sall boobu jamaanu man maay nekk député bi loolu woor na ma mais bi nga xam ne Macky loolu arrivé na ko man ma d'accord ci lool kontaan ci lool ma xam ne lu Macky yor lu Ali yor dala raw mu ci mais yeneen yi bi mu ñëwee boobu jamaanu man ma damay feebar ku feebar moom même soñ ma waxoon ñëwal jël lii dama koy kii te am na élection bu mujj bi ku nekkul conseiller mënoo ko nekk te boobu jamaanu nekkuma conseiller comme daanu naa ci liste majoritaire bi loolu moo taxoon mënoon na jox liste au conseiller bi. d'accord mais tey moom yaay responsable bi mais responsable bi am na ñoo xam ni dañ na yaay responsable APR mais am na ñoo xam ni daanaka bu ñuy def daal duñ la yëgal duñ la tàggu loolu moom tam lan lay jëriñ ci APR mbaa parti bi kon du tasaaroo kon kenn du déglu sa morom. xam nga bépp responsable bi nga xam ne soo defee du ma tàggu dangay nekk xale rek waaye ñi nga xam ne ñi xamoon ëllëg xam lu kew ñooñu duñu def loolu képp ku ak fekke woon ëllëg xam lu kew te ñu xamal la responsable APR yi nekk Jolof du waa Jolof ñoo leen tànnoon Macky Sall moo leen tànnoon Aly Ngouille Ndiaye ñëw dëggal loolu jàpp ak ñooñu loolu moo tax nag am na jamaanu wax naa la am na jamaanu ma diire defuma politique bi ma deful politique nag ñeneen ñu ngi doxal politique bi loolu am na ñi foogoon leneen la waaye fekke du loolu. dañoo foogoon da ngaa mer rek. waaw dañu man nag meruma dama feebaroon ci biir loolu nag ñi xam lu ma dal ak ñi nga xam ne ay militant APR pur lañ loolu jaaxlu leen waaye nag ñi def te tàgguma soo amee ne bariwul nag kaw ma ndax yaa ngi koy dégg waaye bariwul de. alors mais Maham Ka moom barki Dembo Ndiaye la def meeting am ci Thiel moom mi nga xam ne moo jiite mouvement Djoloff Prospère moom itam noo gisee ñëwam. da comme nee na léegi ñëw na ci biir APR. kontaan ci d'accord ci bismillah ko parce que yëgal na la. waaw yëgal na ma parce que li ma njëkk a yëgal affaire Maham bi mu njëkkee ñëw daaw yeeg Thiel mu nekk mouvement ñëw suma néeg mu ne ma papa xam nga wax naa la fari moo nekkoon suma promotionnaire suma bay mu ne ma ñëw ci yow ñu waxtaan man borom mouvement laa dema bëgg def développement jàppale ay nit ñi. ma ne ko mbari yow ak Macky Sall yéen a ànd mu ne ma déedéet ma ne ko ndax yow ak ñoom Aly Ngouille gouvernement bi yéen a ànd mu ne ma déedéet ma ne ko doom munoo dimbal kenn ma ne ko ndax mun nga defar goudron mu ne ma déedéet ma ne ko ndax mun nga gas forage mu ne ma déedéet ma ne ko doom soo buggee def développement te yaa ngi bugg a tekki dara dangay ànd ak gouvernement du Sénégal man de kontaan naa sa bay li mu def. parce que bi ma nekkee xale amoon nañu benn tur boobu tur la ñu tuddee man ak moom man futur président de la république laa ko doon tuddee moo ma tuddee ma futur premier ministre loolu moo finde ne man sa bay laa man de soo ma gisee ay délégation bi la bëgg a seeti nga ñëw APR danaa bokk ci délégation boobu waaye gumuma soo àndul ak ñooñu gumuma dangay dem ci gannaaw loolu la ma Aly Ngouille Ndiaye woo téléphone mu ne ma Birame ma ne ko naam boobu jamaanu maa ngi fii Aly kamul sax ndax maa ngi fii Aly mu ne ma Birame Maham baayam indi na ko suma bureau mu ne danañu jàppale élection législative danañu jàppale élection présidentielle sans conditionné ma ne ko bismillah maa ngi fii keroog laa jël suma téléphone dama yëndu téléphone ba jant so ma ne waa Thiel teeru leen Maham ngeen yaatal ka ñëw na di ñu jàppale ren ni bi nga xam ne affaire bi jege na bi ma koy déggee fekk maa ngi ci àll bi ma ñëwee ñu def réunion ma ne leen wax dëgg yàlla am na ay réunion yu ma fekkiwul waaye lii man maa ko moom réunion bi man maa ko jiite man maa jiite réunion boobu mooy réunion bu mujj Maham ñëw. d'accord mais juróom minute moo ñu dese gën gaa bëri juróom minute moo ñu dese kon Maham Ka tàggu na la gis nga li nga xam ne li moom mooy taxawaayam mi ngi dimbale waa Thiel alors tey jii ndax yaakaar naa ne Birame moom duutu xëccooti na day nekk maire ndax bu Maham taxawee na day nekk candidat nekk maire da nga taxaw ngir jàppale ko. loolu mënu ma ko xam fi mu ne nii fi mu toog nii mënu ma ko xam lu tax mënu ma ko xam man lépp li nga xam ne nit war na ko soxla ci kaw bi soo ma weree am naa droit soxla ko. am naa droit ñàkk ko soxla waaye nag waaye comme siwgul ñëw te man am na lenn benn façon moo ma ñor nii man ma nekk maire ak Maham nekk maire ak Samba Hawa nekk maire man xooluma loolu li ma xool mooy
na Macky Sall dem premier tour jël réew mi soo Macky Sall jëlee réew mi foofu laa waaw jëlee xalaat. Birame Nguessa dana nekkaat candidat 2019 local Thiel. loolu ma ne loolu mu ngi ci loxo yàlla balaa ma la mën a tontu mën a tontu nit ci loolu muy yow muy keneen balaa ma ci mën a tontu élection présidentielle Macky Sall jàll Macky Sall gagné à premier tour ma soog a am tontu. mais Macky Sall bi nga àndee moom léegi président Macky Sall mais Thiel parce que demul fenn di jafe-jafe yi mu doon nekk nii ba tey mi ngi courant amu fa ndox ma xëy na sax bu ngeen waxee ngeen wax PUDC yéen moom bu ngeen waxee rek ngeen ne forage bënn na ko mais Thiel daanaka développement amu fa de. kam ngay yow soo waxee loolu danaa la mere parce que am na benn xale mere woon naa ko ren. dem ci waaw dem ci rajo mu ne gouvernement Sénégal defalul Thiel dara ma ne yow de danaa la tontu. bismillah yàlla def munuma ko tontu ba keroog meeting maham bi. ngeen daje. ñu daje ma jël parole ma ne am na ki waxoon fii gouvernement Sénégal defalul commune de Thiel dara. waaye na déglu range dolli ci commune Thiel la bokk Macky Sall def na 6 milliards muy rek ñun ñoo daje woon le 26 novembre 2013 ñun ñoo daje woon léegi nag ñu ne Macky Sall nga defaral ñu dolli 28 orateurs defar rek la ñu waxoon mais nag Macky muré dolli def forage bu jar 1 milliard. pourtant forage de 200 000 la jar def rang-rang pour Thiel rang-rang bi jóge Linguère ñëw Thiel dem ñëw dolli jàll gerle beneen rang-rang bi jóge Daara ñëw Thiel léegi nag moom it ne mu jàll mu ngi jar 4 milliards et quelques millions courant bi moo mujjee woon dema li ma doon wax waa Thiel lépp li nga xam ne Macky ñun amoon nañ ko yaakaar ci Macky courant bi donga laa ko mos a laaj parce que ndox bi nga wax depuis temps colonial ba ci nguuru Ablaye Wade mooy 2012 juróom-ñeenti forage ñoo nekkoon Thiel 2015 ak 2018 Macky Sall def na ci 10 forages. d'accord su ma pare bu ma dog. waaye bi nga xam ne def na 10 forages léegi def miire dolli def lii def lépp léegi nag man daaw jeex ma moo ma woo présidence. ma ànd ak Ali Nguy Ndiaye ak de Aliou Dembourou ma ne Macky Sall man de wax dëgg yàlla kontaanuma mu ne ma pour lan ma ne que pour courant ñëwul Thiel mu geestum Ali Nguy Ndiaye mu ne tontul Birame ci courant Thiel Ali Nguy Ndiaye mu ne ma ñun def nañu programme danañu mos a jël courant gasaan indi courant haute tension bi indi ko Thiel so nit ñi waxee ma ne leen xam ngeen wax Macky du waxant Ali du waxant man mosuma leen fenal courant bi dana mos a ñëw jël gasaan indi ko Thiel tey li ma wax ak yow courant ñu ngi samp poto lampe ci biir Thiel di joge gasaan kon courant bi ñëw na. kon li ma waxoon am na. très bien mais courant kay war na fa am bu yàgg dafa mel ni dafa amoon lu ko xaw a sooxe rek. dara sooxe ko woon lu dul loo gis programme la am parce que affaire bi mbirum kaalis la léegi nag soo fekkee def nañu programme bi de courant mu ngi jaar kaalis bu bari courant nekkul a liggéey. courant liggéeyam am na temps soo fekkee Thiel nekkul ci rang pour liste première bi fokk Thiel mujj waaye nag ku kamoon gouvernement kam programme Macky kam programme Ali day kam ne balaa mandat Macky Sall jeeg Thiel dana am courant du question kii de loolu rek moo ko fokk am lu nekk gannaaw. d'accord Birame Nguessa Ka xëy na ñu mujj rek ci benn ponk mooy lu jëm ci wàllu càmm gi. wax nga ran ci dolli moom daanaka ku ko xamul tamit dégg nga ko bu baax a baax alors tey nga jiite CAPA jiite ay kuréel yu bëree yoo xam ne day yëngu ci wàllu càmm kon càmm moom xam naa ne sa xel màcc na ci lool alors mais tey jii wàllu càmm ci département bu Linguère Sénégal gi yëpp am nañu ay jafe-jafe ñax mi amul rawatina nag ci Jolof nga xam ne fa lañ fekk baax di waxtaanee ci Pencum Jolof lan moo ci saafara. lu ci saafara kay xam naa ko Macky jàppale nañu ba miire dolli même ñax bi bàyyiwul dolli waaye am na ñax bi mu amee ñax maa ngi ci félicité sax maire Thiel Samba Demba moom ak directeur dolli ak agent eaux et forêts yi fa nekk ñoom ñu ngi sàmm lool wax dëgg yàlla ñax mi parce que dolli li ko doon yàq day doon takku ren ndaay benn pepp ñax génnewul lépp lu ci génn fekk jur yi nekk ko ci biir ñoo ko kii jëfandikoo benn nit gorul benn garab ñoom ñoo surveiller loolu leneen bi nag gouvernement bi moo ko mën a régler
mooy aliment de bétail ñëw ci doole ñu ànd ak aliment bi ñu subventionné ko mu yomb ba taw ñëw Macky Sall defoon na ko daaw 2015 mu jombul dana ko defaat ren aliment boobu soo ñëwee ñoom ñu sàmm ñax bi léegi man xam naa ne jur yi nekk ci dolli ñu nekk ci gànnaaw dolli yëpp danañ sowe man loolu gum naa ko. surtout nag ñu jox ko seeni borom tamit nag. waaw parce que comme daaw jéeg bi ñu nekkee ci njaay mi du ñu doon jaay ki ñu xamul du ñu doon jaay ki ñu jaayaat sàmmkat bi yor ñu ngi koy baajee ci kayitu ndox soo ñëwee yaa ngi bëgg a ripaas ci ñun ci man maa doon jaay ñaaj soo ñëwee yaa ngi jaay dama lay wax ne ana sa kayit versement nga jël sa kayit versement soo fekkee ñeent fukki nag nga am ma jaay la ñaari saaku soo fekkee juróom-ñetti fukki nag nga am ma jaay la ñeenti saaku soo fekkee téeméeri nag nga am ma jaay la juróomi saaku soo fekkee am nga ay nag yu bari man si juróomi saaku yi rek laa yem parce que dama lay wax ne yow borom barke nga jëlal juróomi saaku yi leneen bi léegi nga dem nga def sa alal waaye nag dangay wàcc yi nga xam ne amuñu barke ñoom ñu jifind aliment bi loolu la ñu doon def ñun loolu la ñu doon def. Thiel ndax mi ngi dox ci bilan bi Sambawa ni mu ko yore dox na. waaw mu ngi dox parce que léegi mu ngi liggéey mu ngi def ay magasin mu ngi def ay antenne ci biir commune bi mu ngi toppatoo lu bari wax dëgg yàlla mu ngi dox pour man suma gis-gis mu ngi dox. kon kay gars yi rëccuwul ni nga ñàkk a nekk maire kon gars yi kon rëccuwul ko kon. man de rëccuwuma comme man xam naa ne bëggoon naa mais yàlla joxuma léegi yàlla jox na Samba moom mu ngi liggéey wax dëgg yàlla man soo fekkee ni rëccu ne man rëccu moom man kay moom na doxal rek ba mandat bi jeex soo mandat bi jeexee lépp lu yàlla indi loolu la. nga nekkaat candidat. loolu moom mënu ma ko tontu parce que comme ni ma la ko waxee rek balaa ma xam li ma tontu nit ci loolu Macky Sall nekkaat président 2019. mais am nañu xabaar ne yéen coordonnateur APR ci département bu Linguère. daje ngeen am Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur bëgg a daje ak président mais attends Birame loolu lan lay jëriñ yéen coordonnateur yi. aka bari lu ma jëriñ. mais dit waay. lu tax lan la jëriñ loolu kay moo lu bees la xanaa de. léegi même soo fekkee lu bees la loolu dafa jaadu parce que lu tax dafa jaadu fi mu ne nii ñun ñëpp dañu war a takkuwaay suñu tubaay léegi ñu liggéey ndax Macky Sall gagné au premier tour kon nag léegi fokk kay ñun coordinateur yi ne ñu gis ki nga xam ne mooy suñu leader mooy Aly Ngouille Ndiaye mooy suñu leader. ñu wax Aly nag yóbbu ñu ci Macky Sall ndax Macky Sall jàppale ñu ndax ñu mun a takku gën a nekkaat benn gën a am doole. ba nga xam ne militants yi ñu mun a waxante moom ba ñu gagné élection département de Linguère. mais coordinateur yi yéen a ko faral seen bopp wala nu ngeen ko falee ci département bi. président coordinateur yi kenn falu ci boppam amul ki nga xam ne mbooloo moo ko son coordinateur yi 2012 bi Macky Sall bugg a géej Thiel dafa moom def nomination boppam moo waxoon Thiel denk naa ko Birame Nguessa Carngi Amadou Sori Teskere Sidel Samba Hawa commune bu ne tuddo ci bind denk ko benn nit loolu moom nomination Macky Sall la te Macky Sall kam nga am na nu mu doxalee instructeur am ñeneen ñi deflu moom ñi jaayuñu carte waa base yi léegi nag waxuñu diw la ñu jiital wala diw ji man kay maa ngi sant yàlla parce que man bi ma Macky Sall nommé Thiel soo fekkee waa Thiel bugguma kon kay dana am jafe-jafe mais bi nga xam ne Macky Sall nommé na ko waa Thiel d'accord ci kontaan ci waaye nag nomination président de la république. très bien mais xam naa ñu ngi lay gërëm di la sant baax waxtaan wi guddoon na nga waaye nangul nga ñu waxtaan wi ndax lépp biir Djoloff la jëm pencum Djoloff suñu mbokk yi ñuy déglu ci Djoloff yëpp ak ñi ñuy déglu ca biti réew ci joloffactu.com ñu ngi leen di gërëm ñu bay na nga tàggoog ñu doon déglu ci Ferlo FM. waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di njëkk maa ngi lay sant di la gërëm yow mi ñëw fii yaa ngi ma laaj jaar fi ma jaaroon. waaye nag léegi man li ma tàggoo mooy waa département de Linguère képp ki nga xam ne mu ngi dégg suma baat na taxaw temme ba Macky Sall gagné au premier tour parce que man bi ma defee suma constat depuis temps Senghor jaar ci Abdou Diouf jaar ci Abdoulaye Wade musuma gis président bu liggéey li Macky Sall liggéey ci biir Sénégal musuma ko gis musuma ko teg bët loolu moo tax nag moom ñaari mandat bi moo xam ne loolu ñaari mandat boobu rek la laaj
wax dëgg yàlla ñu ne dañu ñaan nit ñi nañ ko jàppale ba ñaari mandat bi. ñu koy gërëm mbokk yi di ko sant bu baax mu nekkoon seen émission Pencum Jolof ñu dalaloon ci Birame Nguessa Ka chef de village Belel bi 1 waaye ti nekk président bu unité pastorale bu Thiel jiite tamit li nga xam ne moom mooy CAPAS di kuréel goo xam ne dafa ëmm ay sàmm waaye tit réew yu bëri ci Afrique nga dem ci ngir lépp loo xam ne jëm na ci wàllu càmm responsable APR ci commune bu Thiel ñu koy gërëm di ko sant mbokk yéen itam gërëm leen sant leen wax ci déglu bi ngeen doon déglu Ferlo FM ak www.jolofactu.com mu nekkoon seen émission Pencum Jolof Dame Ndiaye mu nekkoon ci kaddu gi ñu ngi leen di gërëm di leen jox dox daje beneen gaaw ak beneen gan jàmm ak jàmm. Mario mo de Gembere, Mario mo de Gira, Mario mo Bajala, Mario mo Waite.